بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci téere boobu ñuy fàttali wante muy saxiixu kalimi tayyib, tey tolloog sunu jotaay fukk ak ñett. ba tey ñu nekk ci zikr yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko daa digal xeetam wi. dafa mas a wax benn arabi muy benn ku jóge ca kaw ga ne ko qul laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah allahu akbaru kabira alhamdulillahi kathira subhanallahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billah al azizi al hakim. daal ne ko arabi ne ko loolu day sunu boroom moo ko moom, man nag lan laa moom? mu ne ko qul waxal allahumma ighfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi digal waa ji ne ko na nga wax baat yi waa ji bi mu ko déggee ne ko loolu day borom bi tabaraka wa taala ci la jëm, man lan laa am ci baat yi? mu tegal ko ci ne kon yow da ngay wax baat yi mu ko wax nii ñu tekki ko incha allah. dane ko waxal laa ilaha illa allah, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ ñàkka jaamu ga di lor, illa allah ku dul yàlla. waxdahu moom dong nag ngay jaamu, laa sharika lahu doo ko wutal bokkaale, doo ko wutal ndenn, doo ko wutal moroom, doo ko wutal ku koy jàppale ci yi nga xam ni moo koy def ci jaam yi wala ci àddina bi. waaye nga waxit ne allahu akbaru kabira, yàlla day mooy aji màgg ji ak màgg, moo gën a màgg lépp lu màgg. waaye nga teg ci ne alhamdulillahi kathira, sant yàlla it sant gu bari, ndax xéewal yépp ci borom bi tabaraka wa taala lay jóge, moo xam da koo jaarale ci keneen wala mu jaarale ko ci leneen. waaye nga xam ni lépp lu ñëw ci borom bi tabaraka wa taala la bàyyeekoo, ci coobarem la bàyyeekoo. kenn mënu la koo jox waaye kenn mënu la koo xañ. comme la waxoon xale ba ne ko àdduna yépp suñ daje woon tey bëgg laa jëriñ loo xam ne yàlla indiwu ko ci yow wala dogalu ko ci yow, duñ la ko mën a jëriñ. waaye suñu daje woon it bëgg laa lor genn lor te borom bi tabaraka wa taala bindu ko ci yow, duñ ko mën a def. kon mbooleem xeeti xéewal yi lépp ci borom bi tabaraka wa taala la jóge. mu ne waaye subhanallahi rabbil alamin, tudd naa sell ak borom bi nga xam ni mooy borom mbindeef yi. lépp lu fi nekk rek borom bi tabaraka wa taala moo ko moom, ndax moo ko bind. moo bind asamaan, moo bind suuf, moo bind jant, moo bind weer, moo bind biddiw yi, géej yeeg dex yi. lépp borom bi tabaraka wa taala moo ko bind te kon moo ko moom.
amul keneen ku fi moom leneen kuñ na fi yaa fi moom lenn it bis dana ñëw nga dem ñu jël ko jox ko keneen kon moomoo ko waaye dafa am koo fi wuutu bu lëgee keneen wuutu la ci kon mu teg ci ne laa hawla wala quwwata illa billah laa hawla pexe amul pour xëcc njëriñ waaye wala quwwata doole wala kattan amul pour dàq lor illa billah lu moy ca yàlla moom nga ci mën a ñaan mu xëccal la njëriñ moom nga mën a ñaan mu dàqal la lor waaye amul genn pexe goy def ba xëcc sa njëriñu bopp waaye amul genn doole wala genn kàttan goo amit ba mën a dàq sak lor wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul laa amliku li nafsi darran wala nafaa yow ci sa bopp waxal ne mënuma xëccal sama bopp njëriñ waaye mënuma dàqalit sama bopp lor segam yonent bi moo mënta xëccal boppam njëriñ mënu la dàqal boppam lor te mooy gën ci mindeef mooy moom la yàlla yónni kon keneen taxul ñuy wax kon nag nit ki mënta xëcc njëriñ waaye mënta dàq lor lu muy mu jóge ci borom bi tabaraka wa taala mu ne borom boobu nag al aziz mooy ki nga xam ne moo not ci kàttan lépp lu fi nekk rek ci kàttanam la la note maanaam mënoo génn li nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moom la def waaye al hakim mooy aji xarala lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko xam na lu tax mu def ko waaye ñun sunu xam-xam moo fa dul yegg moo tax lu mu def rek noonu la léegi nag bi waa ji déggee lii mu ne ah waaw lii de moom tagg borom bi tabaraka wa taala lépp da cee nekk waaye man nag lan laa ci am ci lii mu ne ko yowit kon da ngay wax ba tey nga dolli ci ne allahumma ighfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni maanaam mu ne ko da ngay ñaan ne allahumma yow yàlla ighfir lii yangal na nga ma jéggal innahu la yaghfiru zunuba illa allah yàlla rek mooy jéggale ay bàkkaar mu ne ko da ngay ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jéggal la ndax xam ngeen ne nit ñi dañuy tooñ te ñi gën ci ñuy tooñ mooy ñuy jéggalu comme ni ko hadis ba waxee waaye warham nii mu ne sunu borom tabaraka wa taala nga yërëm ma arrahman arrahim mooy ki nga xam ne mooy yërëmaate ci àddina waaye mooy yërëmit ci àllaaxira mu ne ko wahdi nii nga jubal ma ihdina siraatal mustaqim toujours ñu koy julli di ko wax yàlla mooy jubale ci yoon wu jub bi moo tax mu ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa tahdi man ahbabt du yow yaay jubal ku la neex waaye yàlla mooy jubal ku ko neex waaye nag innaka la tahdi ila siratin mustaqim yow moom man ngaa wane yoon wi ne yoon waa ngi nii waaye nag du ko la neex rek nga teg ko ci ko la neex nga teggi ko kon moom dafay wane yoon wi waaye sunu borom tabaraka wa taala mooy tege ci aw yoon yàlla nañu yàlla teg ci yoon wu jub bi mu ne ko waaye wa aafini nga jàmmal ma xam nga sunu borom tabaraka wa taala mooy joxe jàmm ndax moom mooy assalaam waaye warzuqni nga wërsëgal ma moom mooy arrazaq mooy joxe wërsëg mooy seet ku ko neex mu jox la ci wërsëg la ko neex waaye mu xool ku ko neex mu gàttal ko mu xool ku ko neex mu jox ko lu baree bari waaye lépp rek mi ngi ko teg ci kal alxakim mooy aji xarala xam na lu tax ku nekk lam la jox mu jox la lu toll noonu kon ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax kàddu yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal na ko waaji ñu koy def waxtu wu ñu ko manee di ci def lu baree bari ndax mu mën a diisal suñuy balance ëllëg yawmal xiyaam waaye mu mën a far suñuy bakkaar yàlla mën na ko yàlla nañu ko defal kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكره
تذوق حلاوتها الذاكرين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب.